soxna mam novelo di jek ci ndioben ñewon ci bis bi nak ku ne gis nga bis mi tay ni mu nexé ni mu ala daw me gis nga ñom ñoo tok ni di xewlu fi ne legi nak ñu don la laaj manam nga sanni sa cadeau ci bis bi mako gisé tay nayen def wa ndioben leg wa ndioben nuy na len sante na len gërem na len mom ñom mënu ma leena fay wa ndioben barke seigne fall mënu ma leena fay nday jaxande wacc na ci kër ga nday xadi wacc fa soxna may top ci waye musuñu ma def lu bon musuñu jë sen kanam gi rek yobbu ko fo xamne xawma fa luma bëgg ci kër ga may bañ soxna fatima ñew yalla dogon mu ñew ci ñaanu bay fallu bi ñu xamanté mom ñu xamanté xamanté bu rafet mu japp retto bay xama japp to bay as gor rek ku mën waye ñom na dañoo goré ay manko gis na bis bi xarim job mënon na ko yégué fenen ta bu le neexu won ka duma ci ñew barke señ bamba ndax kéro may togn fi nan ko wax ak yégumako dañ ma daali envoyer message ci saasi néma wax nañ la ko waye ñom nak bax nañ goré nañ xamuñu jëw xamuñu fi misté dañoo and rek ta yalla tax nak gis na sunu and bi ku ko nara yak yalla nga dé ta do dé dé bu rafet sax dé bu ñaawa ñaaw ngay dé barke señ bamba soxna fatimi mbacké ballo ay sa mama dugg ci bir djéggi yaay aw kër gi yo lo bonalon mu bon lo bax mu bax ya bax ya goré ma ma koy fofu ko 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 ko